ñu maase gën a fab suñu tànk teg ko ci taqwallah te sàmmoonte ak i ndigalam te di ko jooxe waxtu wam ni ko digale jarale ko ci njàngale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama te di ca tànd ak a dàkk ak payam yal na ko yàlla nangu te kenn ku ci nekk taxaw régler boppam bala ñu koy régler ëllëg ñu xam ne dund gu teey koo xam ne kenn du la joxañ kenn du la tuumaal doo wax kenn teg ca baat amut fii faa la am la ko fay may nit nag laajoon nañ ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nit a ne ko yaa rasulallah lan mooy imaan mu ne ko mooy looy def na yàlla tax bul ca sedd kenn bul ca sedd ñenn bul ca sedd fenn saa bu def ko jotee na nga ko def mu ne ko yaqiin nag li may dégg mooy lan mu ne ko looy def na dëgg nay dëgg ci yow ne nit ki dëggu moom la alxuraan di wax ne ñi nga xam ne dañoo tegoon seen tànk ci gëm yàlla bu wér boole kook di ko jëfe ci seeni cër ñooñu ñooy gaaya seenu pay ëllëg mooy ajjana ji ñuy wax àdd bu ñu fa duggee dutuñu fa génn mukk la ko waral mooy radiyallahu anhum wa radu anhu moo tax Yonent bi ne ku fi bàyyikoo sallallahu alayhi wa sallam ku bàyyikoo àdduna dundam gépp mu tegoon ko ci ixlaas li muy def lépp yàlla tax boole kook ba ko julli waree ba mu faatu fi waxtu doon na liggéey di génne asaka weeru koor wu ñëw mu woor ko fexe na ba dem Makka ci alal ju teey nee na kooku bu génnee àdduna yi nit ñee ko ñàkk daa mel ni waaye am na ngërëmal suñu borom day dugg ci radiyallahu anhum wa radu inna alladina amanu wa amilu salihati ulaika hum xayrul bariya jazaauhum inda rabbihim jannatu adnin tajri min taxtiha al anhaaru xaalidina fiha abadan radiyallahu anhum wa radu anhu jëf nag bu ko yàlla santaanee wala muy ak naafilaam na ñépp xam ne nu mu gën a rafete su nit kii dem moom la yóbbaale ëllëg mooy doon ab yóbbalam mooy lay dox digganteem ak fa kenn bëggut a dem ëllëg yàlla na ci yàlla musal moo tax suñu borom man amila saalihan fa li nafsi wa man asaa fa alayha lu waay def boppam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tënkal nu ko ci lu gàtt loo xam ne ku ne mën nga koo gis bis bu set nee na dund àdduna daa am fu muy tàmbalee ak fu muy yem benn borom xam-xam suñ Masamba Jóob Saam dañ ko ne Sëñ Tuubaa day nekkatu fi booba ma nga gamoo mu ne alhamdulilah inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ñu ne ko yar yooyu lu muy ànde mu ne alhamdulilah ji mooy tegtal nañu ba ñu ngay seen dëkk ba te duñu wàññi ko inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ku dégg ñu ne ab jullit bàyyikoo na ñu xam yàlla moo ñu ko joxoon moo ko jëlaat te diw gane na adduna joo dégg lu mu yàgg-yàgg bàyyikoo na adduna moo ci bàyyikoo na adduna nag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neen nit ki bu fi bàyyikoo bañ di ko yóbbu ñett koy topp ñett waaye ñaar yi dañuy naan ku dëpp buñ noppee ca la ñuy def ñett ña koy topp mooy alalam waa këram ak jëfam alalam bu dee ñiy dox ci diine ca lañu koy waajale ci alalam lañu koy waajale moo tax bu ñu toppatoo gannaaw nit dañu daan jàngale ne tàdduumu la ñuy jëkke ci alal ji tàdduumu door caa teg mu mooy waajal ko ci mooy taag daal gi mooy fayal koy borom waaw gi mooy wasiya miim gi mu soog a miiraas nee na nag su faatoo bañ di ko yóbbu ñett koy topp alalam
waa këram ak jëfam suñu ko dencee ba noppi ñenn ñi di wax suul am na ñoo xam ne lañ koy xame ñenn ñi xame ko suuturaal ko ña àndoon ak moom ñëpp di ay xarit ak wëllëreek njaboot ak ñëpp dañuy wàññi ko ñoom mën naa am sax ñu dugg ci ay wotaam alal la wax alal ja mooy oto yi ci la bokk dañ koy teg ci otoom ànd ak xarit yeeg wëllëre yeeg dëkkandoo yëpp ak ña ko man ña ko yàlla man loolu ñëpp te bëgg lu baax waaye su ñoppee nag alal ja day wàññiku dellu ca dëkk ba njaboot gaag xarit ja ñëpp delluwaat ci dëkk bàyyi ko fa moom képp ak kan jëfam yàlla na doon jëf joo xam ne ju baax ju mel na war a mel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bàmmeel moomu ku ko xool ci dundu àdduna da nga ko gis mooy jéggi frontière nit dina jéggee ab frontière noonu xelam dana dal ci réew mi ni muy dugg waaye léeg-léeg mu dugg fa ci jéggi wi ni yoo xam li muy far bëgg sax mooy wàññi quoi te frontière rek bàmmeel wuute na lool frontière mën na ñoo wàññi nit ki mën naa wàññi ko boppam waaye bàmmeel amul wàññi quoi ñu ngi mel ne gémmuñu gi yeew rek war na la man waaye mënut a génne suñu Tuubaa nag bi mu koy leeralal ña nangu woon a dégg ay waxam def na leen ne maa ngi leen di dénk ngeen def seen yitte li leen di gunge ca bàmmeel te di leen fa wetti li bala ngeen caa dugg na ngeen sax ci imaan islaam ihsaan nee na imaan mooy nga bañ a wutal yàlla kenn ku koy dendandoo ak moom wala luy dend ak moom ci man-man ci sañ-sañ ci lépp la mu àndal bul am dara ba ne diw moom ma ko jox wala moom laa ko ñaanoon déedéet yàlla nee na ko islaam mooy nga bañ a bàyyi dara ci lislaam santaane li fekk yaa ngi koy man li fekk yaa ngi koy man nag mooy dema dem ba nga xam ne say bokk amatuñ ci yow yaakaar mënatoo yëkkati mënatoo tër mënatoo teg te booba foofa bokk yi am naa ci ponk lislaam yi boo xam ne du taxaw moom li fekk nit kaa ngi nooyi du taxaw da koy nekk muy julli juróom-ñaari melokaan ni ñu wax ne mënut a ñàkk ci julli ñeent yi moom daa war ñett ya boo mënul ñeent yi def ñett boo ca mën def ba ca mujj ñett yu mujjee mooy nit ki su mënut a taxaw temm bañ a wéeru fenn lislaam du ko ne mënatoo ko de da ko naan wéerul ci kenn bi ba mën a taxaw su mënut a taxaw kenn mënut a taxaw wéeru mu ne ko toogal boog wéeru ci lal bi boog toogal bañ a wéeru boog gàpparu su fekkee mënu ko wéeru ci lal bi boog ndax nga mën ko lépp kat jullee nga taxaw di ko xam su fekkee mënut yaar yooyu lenn mënut a toog gàpparu bañ a wéeru mënut a wéeru mu ne ko xanaa mën nga wetu ndeyjoor boobu mu ne waaw mu ne ko tëddee ko tey junj rak rukon yeeg sujjóot bu ne wetu ndeyjoor gi bañ na mu ne ko càmmooñ bi nangu na mu ne waaw acca di la càmmooñ noo jëm baax su ne mënu ko jaaxaan la mu ne ko jaaxaanal bokk cay junj foofu nag bokk yi ko fa àgg ay bokk amatu ci moom yaakaar am na ñooñ nag seenu naag jëmutoon ci waxtu julli jot am na suñu faatu yóbbaale wu ñu yenn waxtu wu ñu warut a julli dem nañ ba xamatuñu seenu njaboot doon nañ ci tudd ku ñuy wax suñu baaxaar dem na ba doomam ne ko yaa ma jur mu ne ko yow la kan mu ne ko mën a diw mu ne ko ah ndax mas na ma am doom bi mel noonu waaye taxut fam yemoon démb ci wax fam ci alxuraanam du ko fàtte waxtu jullit kenn du ko fàtte loolu nag bokk yi dañ koy tàmm ca ba ngay man def ko sam xel foo jëm fàkk moom adduna lépp fàttaliku la te kenn du fi des bokk yi ñun ñii fi toog ñi ñëpp feek ñaar téeméeri at dana bari ñun ñoo xam daañu leen fàtte feek ñaar téeméeri at mooy l'an 2173 feek téeméeri at mooy l'an 2173 bari na ñun ñoo xam des na leen fàtte sekkantuma ak l'an 2273 muy téeméeri at ak juróom fukk wala ñaar téeméeri at ak juróom fukk bari na ñoo xam dañu leen di fàtte fañ dëkkoon ñeneen a koy dëkk
lañ doon sol day xew yi lañ doon war muy ay woto day xew yeneen oto yi xew yeneen yi ba day amaat ku ci góorgóorlu wutoon nag digganteem ak boroomam dañ koy fàtte ci lu gaaw bokk yi àdduna bépp bàyyiwuma kenn ak réew mu mën a dëkk 1823 amul kenn ku ko fekke woon ci àdduna bépp fi mu ne nii mu ñaar téeméer ci ginnaaw amul kenn ku ko fekke woon ñaata nit lañ ca fàtte sori na sax 1960 soo laajee ñi fekke woon ba ñuy fal député ñaata député lañ woon ak kan nga ca xamoon bari na ci ñuy fàtte moo ne député yu yàggut yi ci 2001 la xawma 2000 bari na ñoo xam ne fàtte nañ seeni tur te matagul sax fanweeri at kon bokk àdduna lépp fàttaliku lay doon ñañ ciy fàttaliku mooy ñi fi nekkoon nekk fi lañ fa waroon a nekk waaye danañ ci fàttaliku koo xam ne nekkoon na fi te nekku fi lañ fa war a nekke suñ koy nettali ak njabootam ak i sëtam ak i sët kër ceem sëkk kenn ku nekk nag war naa moytu loolu ak njabootam rik fu waay jëmoon fu dul fa yàlla digle na wàññi ko bala ma weesu ku nekk na fexe ba bind aw turam ci ñiy fàttali ko ëllëg li feeg ñaar téeméer at ak nangam yàlla noonu yàlla dafa dégg topp te mu musal seytaane ak bakkam wa yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina